asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatu ginnaaw ba ñu sante yàlla borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi leen di nuyu di leen di ziare amat mbégte beneen yoon di ànd ak yéen si ay jotaayu xam-xam la jotaayu laay biir la mais jotaayu waxtaan lay doon tey jii nag ñu am mbégte ñëw fii ci diwaanu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar fekk si fii ki nga xamante ni moom mooy Imam Ahmad Diop. kenn dootu ko présenté ci taxawaayam ci wàllu diine taxawaayam ci wàllu médecine prophétique waaye itam ak yeneen yu nga xamante ni bu ngeen ñu toppee ci biir waxtaan wi di ngeen ci gën a am lu ko leer ñu ngi fii ci diwaanu Grand Standing waaye itam comme ni ma ko waxee suñu ay banqaas wéy na ñi ngi Dakar waaye itam yeneen point yoo xam nekk na fii ci diwaanu région de Thiès bala ñuy def dara rek dañuy daal di ànd ak moom mi nga xamante ni moom moo nekk le directeur de l'entreprise Yassirou boo xamante ni nii mën nañ cee fekk lu jëm ci wàllu médecine prophétique wàllu faj ak lu jëm ci wàllu restauration waaye itam bu uute ak yeneen yi nga xamante ni moom ngeen amoon habitude di gis waaye itam lu jëm ci wàllu agence de voyage pour di leen di jàppale ci seen ay aj ak ay umra ak yu ni mel bala ñuy def dara rek dañ koy bàyyi mu daal di présenté wu ñu daal di ñëw ci waxtaan bi cheikh bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa wala ñu ngi sant yàlla di ko gërëm di julli ci nentam bu tedd bi sayduna muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waa kay Mouhamed Ndiaye seen mbokk la Ahmad Diop di ab ndongo daara sàkkukatu xam-xam di jóge ko daanu ci yoon woowa di jéem a jëfee bokk ci li ñuy jéem a jëfee nag ci li ñu jàng ci xam-xam mooy jéem a fàggu ak dundee sa ñaq ak di boole taxawu sa diine ak jéem a jëriñ sa askan jëriñ sa bopp jëriñ sa njaboot bañ a wéeru ci mbindeef yi loolu daanaka moo waral yi yëpp te lu naqaree boole la nag waaye nag ci ndimbalu yàlla mi nga xam ne la hawla wala quwwata illa bihi kàtt nag pexeeg coppax ndi mënut a am lu dul ci moom yàlla subhanahu wa taala ci la ñuy Mouhamed. macha allah comme ni ma ko waxee entreprise Yassirou tur bi ci dégg-dégg boo ko doon firi mooy lan. waaw turu Yassirou mi ngi jóge ci benn xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom mooy suñu royukaay moom la ñu teg suñu kanam di ko jéem a roy ak di jéggalu ci li ñu wuuteeg ay ndigalam mbaa teram foofu rek mooy suñuy tuub mooy suñu jéggalu. yassiru mi ngi jóge ci xadiisam bi nga xam ne moom lay wax naan yassiru wala tuassiru wa bashiru wala tunaffiru yombal leen te bu leen jafeel te ngeen bégal nit ñi bu leen dàq maanaam ci mbiri diine. macha allah léegi ñu gis ni que entreprise bi comme ni ma ko waxee benn tur la bu am ñetti banqaas lii jëm ci wàllu faj ak fajtal lii jëm ci wàllu restauration lii itam jëm ci li nga xamante ni moom lañ la gën a xamee mooy lu jëm ci wàllu agence de voyage bi maanaam di jàppale julliti ngir ñuy dem di umra wala ñuy dem di aj boo doon expliquer ñett yooyu yëpp pourquoi choix wu laay biir sa julliti ci li nga xamante ni mooy li ni mel. waaw ñett yooyu lu njëkk biñ ma ci gën a xamee nga xam ne moom laa gën a bëgg nga xam ne ñàkk cee nekk moom ay gën a naqari mooy jàng ak jàngale. daanaka mën na ne moo jur lii yëpp ndax yi ñu ci dugal ba lu ne def nañ ko jaay nañu ay jur ci jéeri ji jaay nañ li dund ci géej gi di jën ak ay géej ak keccax waaye ba sunu borom subhanahu wa taala def daal ci ñett yi la ñu gën a léegi maanaam jëmale suñu yitte bu bokkul ak jàng ak jàngale li tax ñu tànn leen nag mooy ñoom ñaar ñëpp dañoo lënkaloog mbiri diine ñoom ñett waaw mbiri aj ak umra aj moom xam ngeen ne moom ponk la ci ponk lislaam yi juróom depuis fukki at ak juróom ren incha allah nara nekk fukkeelu at ak juróom benn maa ngi ànd ak ci aj bi Marega voyage nekk comme guide religieux di jàngal nit ñi seen wàllu aj dalee ko fii Sénégal ba keroog ñu dellu si noonu it la ma umra bi toppee ma fekk entreprise bi taxaw Yassirou ñu doon ànd ak Dakar Travel Alhaji Momar Sey mu tàggat ñu ci wan ñu yoon bi bu baax ba alhamdulillahi rabbil alamin léegi ñu di ko defal suñu bopp ba ca te loolu dafa aju ci wàllu diine
yoo xam ne dañ koo jàng ci téere yi balaa ñuy jóg di ci yóbbu nit ñi wala di ci dugalaale business. maa ngi fàttaliku bés bi ma yëkkee dem aj 2010 am na góor goo xam ne daf ma ne waaw xanaa yow fi nga dëkk ma ne ko déet mu ne xanaa fi ngay jàngee ma ne ko déet mu ne ma kon da ngaa yàgg ñëw aj ma ne ko déedéet bii mooy sama première aj te jàngeewu ma fii te mosuma fee ñëw lu dul ci lii mu ne ma loolu mënul nekk ndax booba miin nañu ko ci téere yi miineel goo xam ne bi ñu ñëwee dafa mel ni rek lu ñu jàngaloon wan ñu ko moom la ñu gis rek après di ci jaar ma nga noona bi ci des di wàllu médecine prophétique di xam-xam boo xam ne damay wax sax tradi prophétique ndax mënuñoo wax ne li ñuy def lépp dafa am ay xadis yuñ ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte mooy base bi mathalan garab yi nga fi gis bari na ci yoo xam ne fi ñu ko jëlee ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu ko jëlee di ci gis ay résultats yu baax mais am na ci yoo xam ne moom li ko topp ci gëstu borom xam-xam yi ak seeni expérience la ñu découvrir ay garab ci wàllu woowu yoo xam ne bari na njëriñ kon médecine bi it loolu la ak li ñu nekkee di jàngale te nit ñi jàngal leen ci aj ak umra ak jàngal leen ci bu ñu boole ni consulter yamul ak jàngal leen fenn. aj ak umra dafa yomb lool ndax barke baak leer ga fa ne ak li ñuy gisal seen bopp waaye ak pare gi nit ñi di pare médecine nit bu jaaxlee ci boppam dem ci ko yàlla tere yëpp maaman yeeg gisaanekat yeeg seetkat yeeg xam bi yeeg tuur yi bu ñëwee dina la déglu nga wax ko li yàlla wax moo tax amoon naa benn tiroir fii li ci nekk ci ay façon yi gàllaaj ak i xaaw ak yooyu boo bëggoon taseeg nit ñi wala dugg seen kër yi di leen ko dindiloo du sotti waaye boo ñu toogee ak yow di nga leen mën a orienté di nga leen mën a laay bi di nga leen faj bi dafay àndaaleeg laay biir mangoog waaw mangoog li ñuy wax jàngale li ñuy wax daawa li ñuy wax digle lu baax li ñuy wax tere lu bon ci wér-gu-yaram googu la ñuy déparé mais balay boobu rek ma fàttali leen ni que fii suñu adresse ci diwaanu Thiès muy Grand Standing numéro téléphone bi moom mooy 77 608 03 12 waaye itam ci diwaanu Parcelles Assainies aussi ci wetu police bu bees bi am nañ fa moom itam benn place boo xamante ni ci unité 15 di ngeen fa mën a woote ci 78 273 21 88 78 273 21 88 fii ci diwaanu Thiès ñi ngi ci Grand Standing waaye itam ña nga ci diwaanu Sapco lépp lu jëm ci wàllu laay bi ci diine lu jëm aussi ci wàllu information ci sa wàllu wér-gi-yaram bërëb yooyu ma wax yooyu yëpp ku fa ñëw incha allah di nga fa fekk Imam Ahmad Diop dañ koy doore ci wàllu wér-gu-yaram mu mel ni am na lu lay particulariser aussi ci wàllu faj ci ni nga koy defee ndax feebar ci yaram am na mais aussi feebar ci ruu am na naka ngay mën a différencier say patient ci faj leen ci lu jëm ci wàllu feebaru yaram ak feebaru ruu. waaw Mouhamed xam nga doomu aadama yàlla daf ko bind muy yaram ak ruux yaram bi moo gën a feeñ moo gën a féete biti am ay jàngoro walla feebar yu ko mën a dal muy lu waroon a mat mu manqué ci yaram bi walla lu waroon a yem mu ëpp walla ab jàmbur étranger boo xam ne dafa dugg si ci biir yaram bi te jigul yaram bi it day xeex waaye léeg-léeg mën naa gañe walla cër bu tëddee nu mu warul woon a tëddee walla cër bu sol loo xam ne waru fa woon nekk yooyu yëpp maanaam mooy tax yaram bi jóge ci équilibre ak digg doomu boobu mu nekkee woon ba su ko defee loolu borom yëg ko mu tëral ko mbaa mu néewal ko doole mbaa mën na sax mu jaare fa faat ba kanam yooyu nag ci wàllu yaram bi yàlla da koo yaatal ndax doomu aadama yi amul ku ci gëmul yaram amul diine bu weddi yaram wala xel mu weddi yaram loolu amul xanaa ku xawoon a dof ba dem ba ci yàgg ne comme xaw ma lu mu waxati maa ngi wax xaw ma maa ngi kii nekk naa loolu moom ak ndof la philosophe mangoog waaye mujj naa xam ne loolu ndof la woon moom waaw mujj naa wax ndax nee na léegi xam na ni moom nekk na kon mooy li mu nekkoon li jiitu loolu li mu doon jàpp ndof la du ko defee comme bor boobu moom ñëpp ko xam muy yaram moo tax médecine am dafa gën a yaatu moom aajowul gëm nga yàlla aajowul jullit nga aajowul da ngaa weddi yàlla aajowul athée nga wala chrétien nga wala juif nga wala lu mën a doon ñëpp mën nañoo am cër bu rëy wàllu wu rëy ci xam-xamu yaram li koy dal ak liy soppi
wér-gi-yaramam ci ban façon la ak nan lay dugg see ak lan moo koy faj ak yan mooy symptôme sax balaa faj bi. moo tax tubaab yi développé ci ñu bari développé ci moo tax ngay gis ab jullit sax bu feebar dem jox boppam yéeféer bu gëmul yàlla mu faj ko mu wér. ndax mbiri yaram la. waaw loolu moom amul limite amul condition mbiri diine ñëpp ci war a mën a am dara donte médecine moderne moom fii ñu toll nii lu ñu war a xoolaat la bu baax ndax technologie daf ci dugg ba ñu jaawale kook médecine. technologie développée mais médecine est-ce que mi ngi développé loolu lu jar a xool la. médecins yi ci wàllu xam-xam bi nga xam ne mooy sensu xam maanaam li faj ak wér-gu-yaram. am beneen nag boo xam ne moom kumpa la ci li composé doomu aadama. mooy ruux. nga xam ne duñ ko gis mooy nga xam ne ñu bari mën nañ ko weddi ne amul. waaw wala ñu bari duñ ko weddi waaye duñ ko bàyyi xel. duñ ko bàyyi xel ndax moom ay mbiram. ci kumpa lay dikkee. te gëm kumpa yombul. sunu borom li mu njëkk a taggee waaye gëm yi ci alquran te suratul baqara. alladina yuminuuna bil xayb bi mu ne alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fi hudan lil muttaqin wax ay téere bi wax ne téere la boo xam ne sikki sàkk amu ci njub moo ci nekk ñeel waay wattu yàlla yi muttaquun ni ñi ragal yàlla li mu ci teg mooy alladina yuminuuna bil xayb ba muy wax ñooñu mooy lan seen définition mooy mu ne mooy ñi gëm kumpa. waaw gëm ndax nga tey jii ñun yonent bi alayhi salaatu wasalaam gëm nañ ko. fii ci Sénégal. buñ ko tuddee ñëpp daanu. et pourtant gisuñu ko. te gisuñu ko loolu yëpp ci xay bi lay. mangoog loolu yëpp ci iman bil xayb bi. la bokk su ko defee dañoo gëm goo xam ne ci kumpa. waaye dañoo gëm tamit loolu nga xam ne moom mooy aalamu kunta aalamu kumpa. yàlla ne leen àjjana am na ñu gëm ko mu ne leen alaxira am na ñu gëm ko. mu ne leen jinne am na gisuñu ko teguñ ci seen bët ñu gëm ko mu ne leen malaaka yi am na kumpa la ñu gëm ko. yowmal qiyaam dana ñëw kumpa la ñu gëm ko. asamaan yi juróom-ñaar la ba arash ñu gëm ko kursi ñu gëm ko noonu la ñu gëmee li nekk ci ñoom te duñu ko gis kenn mënu ko scanner kenn mënu ko photo kenn mënu ko def dangam dañoo gëm ne ruux lu am la. loolu nag am nañu ko gëm ci l'islam lañ ko gëmee waaye am na ñoo xam ne même ci leneen lu dul l'islam ñoom gëm nañu ne kumpa am na. ñooñu tamit dañuy jéem a traité feebar yooyu ci beneen anam mais ci lëndëm kuruus. ndax kumpa boo fa duggee ak sam xel te wax yu niitalu la rek. mi ngi mel ni ku dugg ci fu ñu tëj fay lamp yëpp ci guddi gu lëndëm kuruus ngay lambatu. am nga ay bët. waaye doo gis. waaw mooy nit mën na am xel. waaye foo xam ne du fa gis mbondu kumpa noonu la mel il faut waxyu. il faut yàlla moo lay mën a tibbal jox yonent jox la. su ko defee bala ngay xam ne nit du yaram rek. mu tëdd fii léegi ñu ne wàcc na liggéey. waaw. tànk yaa ngi fi loxo yaa ngi fi bopp baa ngi fi karaw gaa ngi fi. loo yëkkati mu bàyyiwaat loxo bi. waaw. boo ko woowee du la dégg. mangoog ana xam-xam ba ana dégg-dégg ba ana wax ja. ana lan moo tax buñ ko bàyyee fii mu nëb. ana lu tax mbokk yi war koo jël dem suuli. daa am lu ñu yëkkati ci moom lu bokk ci moom loolu nag. ni mu amee yaram bi yoo xam ne dañuy ñëw. laal ko ba ñuy xool yaram gis ne kat laal na ko lii moo ko laal fii la ko laal fii la problème bi nekk fii moo infecté kii aywa noonu la amee yoo xam ne bu ñu ñëwee ñoom jotewuñu ak dara yaram bi ñoom ruux ba la ñuy laal. kon maanaam ruux dina feebar. waaw. ruux dina feebar dina ca jaaree tamit ñëw ci yaram. ndax yooyu di nga xam ne ñooy laal ruux yooyu tamit ay ruux lañ. yooyu tamit ay ruux lañ duñu ay corps physique nii. ok waaw par exemple bu ñu la nee bët. wala fi di ko wax cat wala làmmiñ ndax làmmiñ bi mooy jóg di dal ci kaw nit ba mu saf làmmiñ bi mënoo cee dóor kenn ba mu saf waaw ndax bët bi da nga gis ay rayon yuy jógee ci borom bët bu bon bi dem déedéet doo ko gis kenn mënu ko photo kenn mënu ko scanner ci kumpa lay jaar moo tax ay axwaalu ruux ak yëg-yëgu doomu aadama moo koy fooral wala mu mànkeel ko maanaam borom bët bu aay lu xol bi gën a bon xalaat bi gën a bon yéene gi gën a bon ci ki muy xool rek bët bi gën koo mën a lor. moo tax léeg-léeg nga gis bëtu waajur du wàññi doomam dara. effectivement ndax yéene ja mooy sell. ak mbëggeel gaa ca fekk aywa waaw mën na koo xool bëtu yéemu mais du ko gaañ. waaye bëtu noonu moom moo gën a garaw. ok donc léegi patient bi bu fekkee ñëw na naka ngay diagnostiquer ba xam ni kii feebar bi feebaru yaram la wala feebar bi feebaru ruu la te dem na ba affecté yaram bi. waaw ok lu am solo la ba loo xam ne dafa laaj teey laaj def ndànk. waaw médecine moderne boo gisee
ñoom ñu raw beneen médecine ci suñ jamono ji dañu teey du ñu jóg rek nga ñëw rek ñu ne la nàngam waaw dinañ jaar fii médecin bi du basé wu rek ci expérience bu mu amoon am na ku ñëwoon de symptôme bii la amoon kon garab bii laa ko war a jox lii moo ko dal déedéet dana am fu mu jaar ak yow ba mu wóor ko ne yow lii mooy sa cas loolu nag dafa manqué ñu bare ci ñi nga xam dañu yëngatu ci beneen médecine ndax li ñuy def mooy li leen gën a arrangé ku ñëw ñu ne ko affaire ruux la ñaata yoon la nit di dugg si fii ci sama bureau bi muy dugg si li mu indaale ak li ko ay mbokkam yan mooy ne moom dafa am faru rab buy génn fii du génn waale xalaat boobu ak gëm-gëm boobu fekk ne du faru rab ndax faru rab am na lu koy wane léegi nag dañu ëppal trop lu ñëw ñu ne nangam la rawatina ñi nga xam ne ñooy def beneen médecine bu médecine moderne léeg-léeg nga gis koo xam ne médecine moderne sonn nañ ci moom seet gisuñu feebaram ba ñu naan ko kon feebar la bu ñëwee fii ñu gis ne feebar yaram la ndax médecine moderne comme li ma la wax technologie daf cee dugg ba ñu xaw a nag ñoom nelawal seen xel loolu tamit problème la mi ngi mel ni boutiquier bu tàmm calculer machine à calculer tàmm ko ba bu ñëwee sax jox ko 100 francs ne ko jaay ma juróomi dërëmu nangam ak ñetti dërëmu nangam ak ñaar il faut mu jël machine bi waaw il faut mu jël machine bi donte bu utiliser woon xelam rek aywa bu machine bi taxawoon wala mu réer sax boo may tudd lifin fekk ne nag médecin avant technologie dafa bokk ci xam-xamu médecin mooy mu xam feebar yi ak seeni symptômes ànd ak teey dëgg la ànd ak teey ak diagnostic bu baax a baax xool bu baax di wëlbati di nga xam ne kii kat selon lii mu ma expliqué ak nii ma ko seetee lii ma yëg ci moom lii ma gis ci moom kii lii moo ko dal te du luppee ci wàllu tey boobu dafa mel ni kon psychologie mi ngi ci te comme yow fii ci cabinet bi da nga koy defee comme ni ñu koy defee à l'hôpital mooy maanaam da ngay déglu patient bi da nga koy diagnostiquer poser ko des questions pour que après nga mën a am ay conclusions. léeg-léeg nit woo ma ne ma man day diw moo ma booleeg yow nee na daal moom ba mu ñëwee ci yow macha allah nangam waaw léegi nag ma ne ko xam naa bis sàngam boo ñëwee moom bu soobee yàlla di nga ma fekk. mu ne léegi dama lay jox sama tur ak sama tur yaay. pour su ma nga xoolal ma balaa maa ñëw mu ne ko déedéet. man boo ñëwee mënuma laa wax dara ci lii la jot. xamuma ko man yow laay déglu yow yaa may wax li la jot. yaa may wax li ngay yëg. yaa may wax nangam ak nangam léeg-léeg sax malade bi day ñëw moom xam na li ko jot. waaye léeg-léeg malade bi day ñëw moom li muy yëg la xam. li muy yëg yooyee nag boo ko booleeg yenn question yow di nga xam ne lii muy yëg feebar sàngam moo nekk ci moom. effectivement waaw noonu la ñuy def ci médecine prophétique. mais du maanaam fanaan wala mbaa kii bu xëyee di la wax nangam ak nangam. déedéet léegi nag. su ko defee da nga tudd beneen affaire boo xam ne mi ngi ci diggante ruux ak yaram bu ñu dajee muy psychologie. ndax xam nga ruux ak yaram bu ñu dajee dund am bu dund amee xalaat am foog am yëg-yëg am lu bari am. am ci lu bari foofu lay toppee doomu aadama bi foofu la koy laal mais fekk yaram bi dara jotu ko. ruux bi dara jotu ko. maanaam moom lu réel daal dund ko. moom xalaatam moo ko sonal. loolu nag kon yow di nga am ñoo xam boo leen di faj ci waxtaan da nga leen di fajee. bu ma neexoon tudd benn kilifa. doon njiit ci benn banque mën na am vidéo bi dina agsi ci moom. eggoon na ba këram jaxasoo lool bay sànni bagage su soxnaam ndax ay jafe-jafe waaye bi may waxtaan ak moom ba am fu ma àgg mu ne ma imam wér na imam wér na macha allah te boobu ba léegi macha allah. waaw boobu ba léegi fa la jaaree. amaana mi ngi doon jëli garab. waaw mi ngi doon yaakaar ni leneen nangam te am na nu mu doon demee sax fii ci aada Sénégal ñu ni est-ce que xam bi jàpp ko. est-ce que. te yow il a fallu tout simplement nga déglu ko ak tey. waxtaan ak moom pour xam ni que problème psychologique la am. mais amul problème physique. amul problème mu roux aussi. mystique oui. donc yooyu dafay am boobu nag. moo gën a jafe ci médecine. moo tax psychiatre yi bari wuñu comme ni ñeneen ñi bari. moo gën a jafe ci médecine. parce que moom dafa laaj yitte. te day jël temps bu bari léeg-léeg. jël temps bu bari. waaw bokk la kii ñëw nga kii ko rek mu dem defi ay analyse nga ñëw gis résultat yi bindal ko ordonnance mu dem. kooku li mu soxla ci sa yitte. li mu soxla ci nga dugg ak moom ci roq-roqaan ci dundam moom.
dafay jël sa temps. waaw te nit ñi daanaka loolu duñ koy faral di fay. nit ñi matière la ñuy fay. ordonnance bi la ñuy fay. mais li dul làmb di ko daj. bokk ci xay bi pour ñu mën koo gëm ba ci def seen xaalis day xaw a jafe. macha allah kooku moom mooy docteur bu ma neexee ma ni docteur su ma neexee ma ni imam su ma neexee aussi ma ni représentant du prophète sallallahu alayhi wa sallam ndax kat yonent bi alayhi salaatu wa salaam moo ni woon dinay am saa su nekk jamono ju nekk dina am ñu nga xamante ni ñoo ma fiy représenté ba faw muy imam Ahmed Diop. waaye itam ñu gën koo ràññee ci RTS di la chaîne leader bi ñëpp bokk di dem ay émissions yu am solo foofu noonu buggul sax di fësal lu ni mel waaye itam baax na ñu gën koo présenté pour wax leen ñi leen lii muy def nii ci télé bi ñun ñëpp bokk bu ngeen koy topp tam lu jëm ci wàllu diine ak di laay biir askan bi ak jullit yi ci lu jëm ci seen diine di ngeen ko mën a fekk foofu ci RTS 1 kon ma fàttali leen rek ñi ngi fii ci diwaanu Thiès Grand Standing numéro téléphone bi nga xamante ni moom la ñu mën a jokkoo ak moom di ngeen ko gis sax ci bas écran bi noonu mooy 77 608 03 12 waaye tam sab ko ca këram tam dina fay recevoir yenn patients yi diwaanu Dakar aussi ci Parcelles Assainies unité 15 am nañ fa beneen bërëb soriwul dara ak police bu bees bi mën nga faa woote ci 78 273 21 88 imam dañuy ñëw ci wàllu feebaru yaram bokk ci yi nga xamante ni moom moo gën a sonal askan bi mooy infertilité mooy maanaam ku yàgg ci sëy amul doom ñii di wax naan dafa am gaaf ay sëy yu bari ñu ngi am jafe-jafe yu mel noonu te man teewlu naa ci sama aqulay taala koo xamante ni envoyé na la message di wax ni depuis nga ko commencé suivre ci wàllu sëy bi mu sëy lu yàgg amul doom wala ba mu amee doom toog lu yàgg daal di taxaw ba nga ko defaree ay traitement rek ci la commencé jël weer ci fànnu infertilité maanaam jaasir wala ku am doom taxaw wala ku musta am doom loo ci indil askan bi. waaw Muhammad Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne yàlla wàccewul benn jàngoro lu dul wàcceel na ko garab ku ko xam-xam na ko ku ko réere na ko. nee na garab gi feebar bi bu tombeek garabam rek dafay wér wala jàngoro bi bu tombeek garabam rek dafay wér bi idnillah. te nit bokk na ci li ko gën a yitteel mooy mu am taqandeer buy dem bàyyi fi taqandeer. loolu njaboot nit daf ko bëgg. bu ko amul rek dafay jaaxle fu ne lu ne mën na caa dugg. waaye nag yàlla subhaanahu wa taala bi mu wàccee sabab bi dafa ne faju leen kon yéen jaamu yàlla yi sababu leen waaye bu leen faju ci lu xaram. infertilité yàlla def na ñu am ci ay résultats yu bare fii ci réew mi ak ci réewum France suñu mbokk yi fa ne. sénégalais yi ak réewum arab yi. ak ñi nekk Italie ak ñi nekk Espagne. am nañ ci ay résultats yu baax yoo xam ne depuis ay at léeg-léeg rek mu dikkal ma. def yi tegaloo ma naan bu njëkk boobu maa ngi fële ca Nord Foire naan Bousso nañu dajale audio yi ak témoignage yi. ndax man. ak ñi nga xamante ni jëflante nga ak ñoom. ba ñu am résultat. ma ngoog envoyé le message. ma ngoog wala envoyé le vidéo. ngir di la defal ay seede ci wàllu témoignage. ma ngoog léegi nag. waaye damay nekk ci diggante ñaar benn bi mooy sawaruma ci publicité. waaw ndax ñëpp koy def maa mën. li sam ma fàttali mbokk yi maa la ci forcé. ndax dama ne liggéey bi am na fu mu toll te gis nañ ci jaamu yàlla gis nañ ci ay nit yu nga xamante ne nii ñi ngi nekk ci jafe-jafe bëgg nañ ku leen jàppale du aspect commercial moo ci am solo mais aspect jaamoo ko yàlla ak aspect laay ci biir askan bi. seedeel ni que man maa la ci forcé. jërëjëf waaw comme ni ko imam Moussa defee woon. bii mooy sama 15e année di jëm ci 16e année RTS. musuma fa waxtaanee médecine prophétique. te pourtant mënoon naa ko fa waxtaanee ndax ci liñ ma fa toogloo ci la bokk mooy waxtaane yonent bi waxtaane xam-xam bi fi yonent bi bàyyi. mais loolu mu làmbook wàllu woowa. looloo tax sawaruma ci woon ñu bari xamuñ ci waaye benn at imam Moussa Gueye. forcé na ma waxtaan ci. waaye waxtaan boobu lijjantil na ñu bare yoo xam ne ñu ngi toogoon ci ay lifin su ko defee léeg-léeg ma sawar ci ma gisee résultat yooyu ma sawar ci ne nañ ko def dajale retour yi ak résultat yu baax yooyu ñu am ak seede yi
pour nit ñi bàyyi dem ci xamb yeeg tuur yeeg maaman yeeg ñu leen di rendi loolu ne di bàkkaar bu ma xoolee ci côté boobu damay bëgg ñu publicité bu ma xoolee ci beneen wàll maaman moo tax ba léegi defuñu ko am na sax ñoo xam ne xam naa dinañ waaw imam moom mu def loo ñu ay témoignage ñu def man ak sama jëkkër ba tey gisuñu fenn fu mu ko dugalee ci groupe bi wala nangam naa la ci dugal incha allah nañ ko dajale fësal ko ndax gars yi xam ko incha allah yàlla defal na ma ci sax turandoo ba may jóge aj bi passé sama waa kër dañu ne fekk bala may dem sa turandoo yi yàlla dénk na la ay turandoo waaye pour dem ci ku ne wala fàttali ku ne dafay jafe te boo jógee aj bi yoon ñu profitoo rek ñu wax seen waajur yi ñu dajaloo turandoo yooyu egg na ci bi yi ñëw rek demoon na 38 yi ñëw après la am ñu fàttaliku ak ñoo xam ne fàttaliku woon lañu mais am nañu ngànti ñëwuñu. Macha Allah te ñooñu am na ci ñoo xam ne. seen waajur déedéet du ñëpp waaw ñii ay mbokk lañu ñii ay xame lañ ci diine ñii ay dëkkandoo ñii ay taalibe yooyu jàngee fii. waaye daf ci am ñoo xam ni seen waajur toog lu yàgg amul doom. jël suñu traitement am doom tuddee ma ko. macha Allah waaw loolu ñenn la ci waaw. waaw su ko defee nag. dëgg moom dama koy wax. ndax xam-xam la xam-xam du Ahmed Diop. Ahmed Diop du moom mooy xam-xam. garab gi. di fertilité bi. du sama xam-xam. xam-xamu benn magum médecin boo xam ne ci wàllu wii la. waaw maanaam moom laa booleeg boog sama xam-xam mais du sama xam-xam lépp koo xam ne jamono bi war na toll ci 115 ans mi ngi dund ba léegi waaw avant Covid bi maa ngi ko fekke fu ñu taalul làmp dëgg la bëccëg la woon waaye xaw na lëndëm fu ñu taalul làmp taaluñu dara muy nas puso dem na ba romb 100 ans di ceetal waaw di ceetal te que muy ceetal du mag lool boo demee ci bérébam fa mu ne damay bañ tudd adresse beeg nangam ñu yàqal ma sama liggéey waaw waaye boo demee ci bérébam di nga fekk ci photoom yi ay photoom ak buuru golfe bi famille royale yu golfe bi moo xam Qatar la moo xam Koweït la même Arabie Saoudite ñoo xam ne da leen defal ay traitement ponkalu américains yi ak ay médecins canadiens yu ñëw ci moom xaw ma nu mu toll waaw xaw ma nu mu toll liñ ko defal tubaab yi liñ ko defal ci ay seede waaw ay genre attestation ay genre diplôme yoo xam dañ koo jox doonte médecine am du médecine moderne mais lu bari la waaw Covid bi daal moo ñëw mu jël kii bi ñaq bi bët yi sëgg waaw bët yi sëgg mais avant Covid bi maa ko fekkee ci néeg bu mel nii taaluñu làmp muy nas puso macha Allah waaw ma ngoog su ko defee kon xam-xam bi xam-xamu mag la moo xam ne romb na téeméeri at bu ne jaar na fa ci àdduna ñu ne simil nañ ko sàppoo ma boole kook man ba ma amoon waaye mais gis naa ne bi ma ko booleeg ba ma amoon am naa ci résultat boo xam ne moo gën ba ma amoon waaye moo gën bi muy am moom nii te loolu moom it nangul na ma ko ba laaj ma moom man it samay bos ma indi ko fi mu ne ni mi ngi koy booleeg ba sax léegi lii kon traitement la bu fekkee jigéen gi ñëw na nga diagnostic ko ba xam ni que am na jafe-jafe ci fànn boobu noonu sëy ba pare amagul takk ndeer wala mu amoon ko toog lu yàgg amatu ko traitement bi naka lay demee waaw traitement bi moom ñaar la daf ci am boo xam ne day jël rek continuer waaw day jël continuer ba mu jeex même bu jëlee ëmb day continuer ba mu jeex am ci boo xam ne moom da koy continuer ba gis mbaax continuer ba set continuer bu sëy ak boroom këram rek da koy arrêté ndax boobu ni muy yëngalee nen yi di dolli fertilité jigéen noonu lay waddalee ëmb boobu day waddal ëmb kon jamono jooy nekk ak sa borom kër rek da nga koy arrêté ndax dafa am lu ñu bëgg te loolu bu amee bii da koy daaneel boobu nag dañ koy arrêté waaw boobu nag li ci bari duñ koy tudd ni publiquement ne day def loolu ndax dañuy bañ ñeneen di ko jëfandikoo pour lële waaye garab bu naturel la yëpp ay garab yu naturel la yoo xam ne sans effet secondaire aywa yenn yi
day sax ci bitim réew yenn yi saxal nañ ko fii yàlla def mu sax fi macha allah kon kooku moom mooy imam Ahmed Diop ma ne ko baax na lool macha allah waaye sant bi rek laa xamul nu ma koy def mais naa ko baal ndax sama xarit la kon ngeen ñëw fekk ko fii ci diwaanu Thiès kaay grand standing waaye ngeen mën koo woo rek ci 77 608 03 12 ci diwaanu Parcelles Assainies unité 15 ci wetu police bu bees bi aussi di ngeen ko mën a woo ci 78 273 21 88 ginnaaw bu ñu jógee ci loolu aussi ñu nemmeeku ni lu jëm ci wàllu nerf sciatique ak mag ñi nga xamante ne am nañ ay arthrose tànk yu metti ba ci ndaw ñi sax léegi jafe-jafe boobu la loo ci indil askan bi. waaw nerf sciatique it moom it même chose am nañ ci ay garab yu baax. benn bi ci góor googu lañ ko jëlee. beneen bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jëlee. beneen bi yàlla def na si suñu composant la mooy bi ciy féete biti bi ñuy diw ci biti. benn frotté bu ñuy tuddee frotté miracle. kooku fii lañ koy defaree. ñoo koy defar ñoo koy composé. yeneen yi benn garab la boo xam ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne juróom-ñaari faj mu ngi ci. mooy bii. di costus indien. ñu koy wax al qust al hindi. costus indien bi dafa ñëw ci sous forme ay gélule yoo xam ne ñi ngi ciy jëflanteeg boroom marque al mu'jiza di sunu xarit Abdul Fattah al Jazairi algérien la moom lañ ciy jëflanteel waaye costus ñun dañ koy am mais nii paqueté ko nii def ko ay gélule dafa xaw a naqaree dajji te maa ngi yor micro def ko ay gélule moom lañ ciy jëflanteel moo koy def nii di ko indi fii ci réew mi beneen bi sirop la sirop bii nag moo jóge ci góor googu baax trop ci nerf sciatique waaw sirop bi moom mooy jóge ci góor gi baax trop ci nerf sciatique yii yëpp nag ñu ngi ko nalee ci ay herbe ak ay aliments yu ñuy dundee nal façon nal bu spécial boo xam ne dëgg ku yàlla dimbale dëgg yaa ko mën te du évaporé wu dem moo tax buñ ko xasee def ci butéel yi dafa am nu nu koy jëlee noo xam ne su dul loolu mën na njëriñ waaw mën na njëriñ bi mën na naaw donc nerf sciatique yi ñu ngi ciy am ay résultats yu baax mag ñi nga xam seen tànk yu metti bu ñuy julli sax duñu mën a toog dañuy toog ak yooyu waaw ñooñu ñëpp articulation ku damm ba pare wala koo xamante ni di nga soxla yaram buy metti sa liggéey ak yu ni mel waaw ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee ba ñu consulter leen xool seen yaram lu ko jig ak lu ko jigul ak lu sabab yooyule dañu leen di defal benn traitement waaye am na ci bu ci général ci coono yooyu ak mettitu yaram yax yeeg sidit yeeg bopp ak lépp mooy thé bleu bi thé bleu bi moom macha allah moom it miracle la bariwul thé bu raar la waaw bii dañ koo def ci ay genre comme kiiwu Lipton yi su Lipton yi lañ ko def nii waaw mais ni mu doon njëkk a mel nii lañ ko daan indee muy jógee Taif ak Madina wala mu jógee Indonésie waaw wala Égypte waaw bu Indonésie bi nag moo gën a moo ci bokk na yi ci gën bu Indonésie bi ak bu Taif waaw bu Taif ak Madina bu Égypte bi tamit baax na waaye yii ñoo ko gën a baax qualité waaw te Égypte sax daanaka gis ko fa yombul moom bi ci lan lay dox moom ci dafa baax ci yaram énergie la fortifiant la ba pare day nelawloo di joxe appétit ñi am problème mu insomnie tëdd rek bañ a nelaw wala di toog loo lekk mu des sa biir ngay soxla appétit pour lekk aussi oui kooku dañ ci am garab à part boo xam ne moom insomnie la boo xam ne tamit nit jóge na fii wala boog doon préparé pour jóge fii dem pour opération buñ ko waroon a defal ca France dama xamatul ci dënn bi wala ci bopp bi waaye daal ñoom gisoon nañ li ko tere woon di nelaw te opération boobu mosoon na def beneen bu jiitu ba xawoon tane mais affaire yi mujj sonalaat ko bi ñu ko joxee suñu garab insomnie bi te lépp tamit di ay xob rek borom këram
moo ne moom mii de def ko seetlu muy nelaw yoo xam ne moom gëj na gis. fu ñu nelaw yi. waaw daf may fàttali tamit keneen koo xam ne moom Niger laa ko joxoon garab gi te waxuma borom këram. ne ko garabu nelaw la moom it bi mu xëyee ñëw ne ma soxna si de. biig nelaw yi mu nelaw. waaw expliqué ma lu bari. ala kullin. boobu à part la mais bii moom. moom dafa nekk bu général ci lu bari diggante bopp. ba suuf bi naq bi. waaw bopp ba naq bi. waaw boo ñu jëmee nag prostate jëm suuf kooku moom bii la après dinañ ci ñëw. waaw surtout sportif yi. surtout waaw ñuy yëkkati lu diis ak di def lu diis. comme salle de gym yi ndaw yi nga xamante ne nii ak mbëru làmb yi nga xam ne dañuy def musculation. biig maa ngi wax ñi nekk fii ci restaurant bi. ki yore li ñuy wax bar bi. mooy café beeg thé yi. ne ko non ki yore relation extérieure bi. di ko wax ne war na ñii ma gis fii ñuy def ay musculation ak di nangam. thé bi dafa yéeme. gis nga xolal. fii mi ngi la jox couleur bu marron. waa kii kon mauve. fii mi ngi la jox bleu. fii mi ngi la jox verte. fii couleur bi booy dugg ci lu metti wala ngay dugg ci loo xam dafa laaj concentration ak cawarte. moo xam cerveau bi moo xam yaram bi bii ngay jël. comme kuy waaj a dugg ci compétition wala waaj a dugg ci salle di yëngatu. bii ngay jël. te même tee bi la bi waa nooy def ba mu mel nii. ni ngay def mooy da nga ci xel nal limon. boo ci nalee limon day changer couleur automatiquement jox la bii. waaw borom day yeewu day sawar. waaw boo paree nag nga xam ne relax nga soxla. pour dal pour yaram bi jëriñoo loolu nga doon def. mën a nelaw boo xam ne. dina fas muscle yi bu baax a baax. ba nga jëriñoo noppal xel mi aywa mi ngi noonu. boobu nga koy jël noonu. nii bii. noonu rek waaw. boo fekkee ne nag pour wàllu sëy ak cawarte ak yu demee noona. boobu la ci nit di def jinjeer. kon d'accord si je comprends bien benn garab la. mais ci ñetti taxawaay la am. bii bu fekkee da ngay dem ci effort physique. ngay dem sport. nga war a dem ci compétition. wala nga soxla sa yaram mi yeewoo ko firiku. limon nga ciy boole. bu fekkee ni que da nga moom daal dina indi couleur mauve. bu fekkee ni que da nga soxla rek pour noppalu bàyyi yaram bi relax moom noonu nga koy naanee. bu fekkee ni que da nga ko soxla ngir wàllu sëy. yokk sa kattan ak yu ni mel. su boobaa nga boole ci jinjeer. kon bii nag moom jar naa am ndax xam naa ni ñi ko soxla bari na. macha allah kon ngeen bàyyi ci xel kooku moom mooy Imam Ahmed Diop fii ci diwaanu Thiès ñi ngi ci Grand Standing ak SAPCO ñu mën a rek woote ci 77 608. 03 12 waaye ñi ngi fële ci diwaanu Parcelles Assainies fële ca unité 15 sorewul dara ak police bu bees bi nga mën ñoo woo ci 78 273 21 88 waaye tam fàttali leen ni que ñiy jóge booru Ngaay Kébémer ak yooyu noonu avant ngay agsi dinañ am benn place boo xamante ni ñu ngi koy am ci diwaanu Ngaye Mékhé pour représenter Yasriou maanaam entreprise Yasriou foofu noonu ci lépp lu ngeen soxla ci wàllu information ak garab yi yëpp ngeen fi gis incha allah tam di ngeen ko mën a fekk foofu bu ngeen jokkoo ci numéro yi rek dañ leen wax exactement fan ngeen di jaar ak nag ngeen def ba mën cee agsi Imaam dañuy ñëw ci wàllu li ñuy wax reflux gastrique ñii di ko wax estomac sonal na ñëpp loo ci indil askan bi. waaw moom dañ ci am ñaari traitement yoo xam ne macha allah ñaar yëpp yu baax la. benn bi mooy suñu composant bi moom mélange miel rek la ñuy bind ndax nit ñi dañu bën a toppandoo. ñu bari ci ñoom te léeg-léeg gis nga garab yi. boo ko jënd ci ko xam bokk la nga jënd ko ci ko xamul. ndax ki xam moom dina xàmme ban la ñu soxla ban moo ciy garab. maanaam benn produit wala benn pepp. di nga ci gis boo xam ne garab gi mooy bu sauvage bi. bi ci des épice lay doon. waaw bi ñuy def ci tool yeeg di ko bay di ko nangam. mën na nekk épice. mais garab gi dëgg-dëgg bu sauvage bi lay doon. fan ngay jëlee bu sauvage bi. bi nga xam ne kenn bayu ko kenn nangam daa am ay montagne rek yoo xam ne fu taw amee rek. ñu sax fa. meññ fa. di tuuru nit ñi di ko jël du bokk ak bële am boo xam ne bu sauvage bi poson la. daf ci am yoo xam ne bu sauvage bi maanaam garab goo gis rek ñàkkul tooke. waaye bu sauvage bi tooke bi dafa ëpp
bu tooke ëppee nag dañ koy ranger ci côté maanaam poson dootuñ ko dugal ci côté garab loolu jar na xàmme donc léeg-léeg nit ñi dañuy gis rek nga bind composant yi ne lii ak laa ko defaree nga gis ñoo xam ne dañ koy commencé lal ci buntu jàkka yi di jaay comme xulba maanaam fenugrec maa ngi fii 5 façons waaw pour wan nit ñi ne benn bu nekk ci ñoom bokkul seen njëg bokkul am ci boo xam ne lekk la am boo xam ne épice la am boo xam ne garab la macha allah waaw bokkul te ñun yëpp ku ko soxla bu ñëwee fii di nga ko fekk di nga ko fekk boo demee parcelle tamit di nga ko fa fekk kon bii moom ci affaire estomac ak reflux gastrique yi ak yu demee noona moom baax na ci lool moom it yiñ ko composé lii mi ngi ci alquran muy lem bi lem pur ñun la ñuy def dañu am ay toolu lem ca montagne Guinée ya yoo xam ne fa la ñuy jëlee lem yi ci des yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd la ne yàlla subhanahu wa taala def na ci am paj def na ci garab beneen bi garab la goo xam ne ay xob yu rëy la yoo xam ne ñu ngi fi jóge fii Casamance nawet bi day faral di manqué ndax fa muy nekk dugg fa day jafe waaw dugg fa sax day jafe waaw dugg fa day jafe moom it baax na trop ci yooyu rek mag naan na ko fekk mu sonnoon biir bi sonaloon ko mu ñëw ni ma imaam dafa mel ni safara nga sotti ci ndox mu fay ko nii la mel mu ma lay misaal daal mettit bi ma doon yëg ak bi ma naanee garab gi moom garab gi fii ci Casamance la cherul dara ñun lépp loo xam ne dañ koy jëlee fii ci réew mi du cher li ñuy faye lu cher lu ñu am rek mooy daa fekk nañ ko jotee moo cher njëggaa cher ci ñun wala fi dañuy wax ne jaay perte amul dëgg la perte ci njënd ma la dëgg la mangoog garab goo xam ne di nga dugg avion dem wuti ko dem tamit boo ko bëggee nu baax waaw di nga ci def effort yu bari fay ba pare ñëw te di nga ko dédouané di nga def yu mel noona loolu wala nga fayal ko mu ñëw ki ngay fay mu jaarale ko ci suuf si tamit kooku bu dee dëkk boo xam ne yoon suuf am na ci ñun dina dédouané donc fayeeku la transport mais boobu moom bu Casamance bi bu baax la te cherul mu ngi fi wàllu ulcère nag waaw wàllu ulcère it moom dafay dugg ci garab yi nga xam ne moom la ñuy jëlee fële ca góor googu waaw moom tamit moo koy composé mooy defar kii yi sirop bi ana sirop ulcère bi waaw mi ngi nii moom moo koy defar wax naa ko na ma jox sirop bi ñu koy defee xob yëpp wan na ma ko mais pour ma dugal ma ci laboratoire bi fi ñuy defaree génnee ndox mi nal ko waaw mu ne ma loolu il faut nga def ak man 2 at mu ne ko bu doon ba may xale de kenn waxatu ko ba mu ne 5 at xam-xam jaral na ma ko macha allah waaye léegi ak responsabilité yi effectivement munuma defal la 2 at mais alhamdulilah ay garabam yu sell la yu baax la ay complément alimentaire sax lañ koy tuddee macha allah yooyu lañ koy tuddee ay complément alimentaire lañ koy tuddee ok léegi lu jëm ci wàllu asthme ak feebar yu ni mel ay sinusite ak borom bopp lañ koy wax sax waaw yooyu moom tamit li ci gën a bari ay waxtaan ak yu ñuy moytuloo borom moom ak ndoxum siti ñooyam yooyu ak ndoxum siti boromam bala mu yittewoo garab maanaam hygiène dundam nu muy dundee feebar hygiène alimentaire ak hygiène de vie mangoog discipline loolu daf ci am solo lool su dul loolu rek li ñuy jëfandikoo ak li ñuy jànkoonteel daf ci bari yoo xam ne day yëngal yooyu di ko may doole soo ko moytuwul pour garab yi jëriñ la dina jafe waaw dina jafe su ko defee moom it am nañ ci ay garab mais ça dépend kenn ku nekk ak ni mu lay dalee am na ñoo xam ni seen asma ci nawet bi garab yi ñuy jël bokkul ak ñi nga xam ni seen asma leneen la ndax asma léeg-léeg dafay am ci loo xam ne maanaam jaww ji la allergie waaw am jaww ji ci boppam nu mu am nu mu bindoo mu koy fat parfois mën naa niis wala mu ngelaw wala mu saxaar aywa waaw ku ci nekk rek liy déclencher sa asma yeneen mangoog am ñoo xam ne saxaar te du saxaar yëpp waaw man dama ko amoon bu metti mais bu dee parfum wala cuuraay yi nga xam ne dama leen di jëndee ci boutique yi nga xam ne xam naa leen ay marque yoo xam ne original la ñuy defar day cher lu tuuti day cher parce que raxul leneen yooyu mën naa koo tiim di ko maq daf may jëriñ sax ci li may yëg waaye
parfum chinois yi wala Dubaï yi wala cuuraay yi locaux yi fii jigéen ñi di jàmb fii jël sotti lii sotti lale sotti lale loolu bu ma ko séenee fële rek affaire bi déclenché wu donc su ko defee yooyu nit ki war a xool bu baax yi muy bañ mu di ko moytu te jël ay traitement am dafa ay traitement yu simple yoom tamit seen i garab incha allah ku ci am rek loo yëg boo ñëwee fii incha allah ginnaaw bu ñu la consulter dinañ la ci mën a jàppale mais lu mel ni ñetti laa bëgg a boole ndoxu siti hémorroïde ak néew kàttan damay dégg sax ñu ne lié nañ su bii amee rek mën naa dooleel bii te mën naa dem ba àgg ci ba léegi waaw ndoxu siti moom dafa di jàngoro joo xam ne dafa bari fu muy feeñee moo tax ñuy wax dafa bari ay façon ak nu muy feeñee ñun dañ koy jël rek laxas yëpp ne ndoxum siti waaye hémorroïde dara du ko indi lu dul ndoxum siti ndoxum siti ndox la moo xam ne day ne ci deret ji munu caa ñàkk bu defee dégâts rek daa ëpp moo tax moo wax la sànq ne feebar yaram mooy lu ëpp lu waroon a yem wala lu manqué lu waroon a mat wala doomu jàngoro bu ñëw ndoxum siti boo ko déggee moom mënul ñàkk ci deretu doomu aadama moom la ñuy wax as sawda ci ñeenti taba ay la bokk xaw ma tubaab nu mu ko waxee xaw ma bulle noire xaw ma fàtte na mais moom mënul ñàkk ci deret ji su dul woon moom kon deret ji maanaam ku nekk am nga ndoxu siti boobu noonu ci globule yi la globule blanc globule rouge ak yu ni mel mangoog su ko defee su du toon loolu nit day dékki rek deret gi coagulé ci yaramam maanaam bu demee bay def dégâts rek xamal ni dafa ëpp te dafa am yu koy yokk te ñun ci lañ dëkk ñun boo demee ci nit ñu weex ñi contraire du siti moo leen faral di dal contraire du siti ñoom am nañ feebar boo xam ne bu ñuy commencé yëg rek dañuy gaaw injecté wu benn piqûre boo xam ne mooy tax deret ji dawaat ci seen yaram su dul loolu day mel ne day way ci seen biir ngoog donc mais ñun day faral di ëpp naaj beeg yenn yi ñuy lekk mooy boo ko defee mu seet fu mu génnee ci bokk na ci yi mu nekk jën yu ñuul yëpp jën boo gis der bi ñuul rek siti mu ngi ci bokk na ci yàpp nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci àddune moom feebar la jàngoro la nee na yàpp nag jàngoro la borom xam-xam ne jàngoro bi ci ne mooy siti ndax yàpp nag ñi mu gën a jik mooy borom liggéey yu metti yi ak borom kàttan yi waaw seen yaram dina ko mën a togg seen yaram tàngoor yaram dina ko mais bu dee da ngaa bindoo ndaw waaw wala nga faible waaw ak toog lu bari liggéeyu toog lu bari liggéeyu mangoog da nga ko war a moytu ngay jëm si ko moo tax boo demee si dëkku naar yi ñoom yàpp nag xamuñu ko woon pour lekk nag alal la bayukaay la meew maag diwu ñor bala mais pas lekk ko pas lekk yàpp ndawal gi Mauritanie foo dem quartier boo dem ñu wékk boucher wékk yàpp nag xam na du quartier naat bu xees yàpp giléem yàpp xar yàpp bëy loolu mooy seen lekk d'accord nag alal la ñoo fi gën a bari nag waaw alal la boo amee soxla jaay meew mi nga ji ci rat macha allah diwu ñor bi nanga déjà loolu rek xam-xam la tey pour ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan tey pour ñu mën a xam ni kon képp koo xamante ni nekk ndoxu siti sonal na la wala bëgg nga koo moytu kon nga bàyyi xel ci ni que yàpp nag bokk na ki liy favoriser taux bu bari bi nekk ci sa deret ba mujjee nekk ndoxu siti mango bokk na ci tamit batanse batanse boo gisee nit ñu weex ñi bëgg ko te du leen lor bokkul ak ñun ñoom comme li ma wax seen siti day faral di manqué waaw moo tax tubaab day bari lu muy fajoo batanse bokkul ak ñun nag d'accord waaw ñun batanse moom daanaka comme niñ koy def ci ceebu jën rek nga xam ne benn morceau ñaari morceau ñëpp bokk ko waaye jël morceau bi yëpp lekk ko wala di ko def ay sauce comme sauce ratatouille yi loolu day favoriser ndoxu siti ci waaw da koy yëkkati macha allah waaw ñoom seen lekk day bari ay ak ay sauce batanse ak yooyu daf ciy bari batanse daf ko riche lool waaw am na ñoo xam ne bu ñu ko lekkee léegi café yi commencé leen menacer macha allah su ko defee moom ndox moomu bu ñëwee ci yow fekk ne nga doon ku yaramam tàng ku yëngatu lu bari li ci bari tàngoor boobu lu ko yëkkati i ko génne ci der bi bopp yi ak yu mel noonu ay góom ay genre yu mel noonu bu fekkee kuy toog lu bari comme tailleur yi ak chauffeur yi mu wàcc doon hémorroïde doon hémorroïde la kon maanaam daal cosaanu feebar yu ci bëree bëri daal day dépendre ci li ngay lekk mangoog ay nit ñi bu ñu defaroon seen lekk dootuñu soxla garab waaw gis nga mais est-ce que nekkul ignorance dafa mel ni que nit ñi bëgg nañ mais dañoo xamul ndax yi ngay wax ni yëpp xam-xam la bu nga xamante ni man
mën naa ne ko musuma ko dégg. musuma xam ni que yàpp nag mën na am jeexital ci ndoxu siti. musuma xam ni que basante. mën na am jeexital ci sa wàllu ndoxu siti. kon j'imagine que nit ñi bëgg nañ mais dañoo xamul. kon yow waroo noppi da nga war di wax. waaw loolu nag. moom macha allah moom mooy wàllu médecine. médecine avant muy bindal nit ordonnance ak yu demee noona dañoo waroon a jàngal nit ñi nu ñuy dundee. hygiène alimentaire ak discipline alimentaire. lekk waaw ak kañ la ñuy lekk. ak lu toll nan la ñuy lekk. ak lan la ñu war a boole ak lan la ñu warul a boole. ba pare teg ko ci xam-xam ndax gis naa ne bi ñu commencé feeñal. naan nangam ak nangam àndul bu leen boole. léegi boo duggee ci internet bi ku ne mu ngi dugal leneen. wala boog ñu ci exagéré ba. nit ki bu fekkee def na loolu gisul li ñu ko wax. wala boog mosoon na ko def gisul ne dee na. maanaam ñii dañuy wax rek. fekk ne maanaam lu ne dañ ko war a wax ci xam-xam te ak ay borom xam-xam ñoo ko ci war a wax. wallahi loolu même ba ci diine. da gis koo xam li muy tere bon na de. waaye ni mu ko teree ak ni mu ci wax ak ni mu ci wax dana tax sax nit ne mu ñëpp a yem. waaw da koy def. da koy def effectivement. moo tax lépp dañ ko war a teg ci xam-xam ak laa biir. gis nga dama ciy joxe exemple ci wàllu lekk bu baax. gis nga naaru mauritanien yi bu njëkk pour nga gis naar bu feebar bu njëkk maanaam ci maam yi ñun ñii nga xam ne yàgguñu dara liñ fa fekkee ñun daan nañ waxtaanee waaw ñun dañuy dox ci dëkk bi jamono yooyu avant 2000 dañuy dox ci dëkk bi mais pour nga gis naar bu dof pour nga gis naar boo xam ne nuñ koy waxee dafa gumba wala nga gis ku tëx wala nga gis ku lafañ jafe woon na jamono yooyu. da ngay gis màgget yi weex ba jaaw weex ñu ngi takk seen garamb bi. ñooy jaay naana. jamono boobu demeewul comme ni ñooy jaay soow bi ñu daan wax chekwa. ak rimle ñoo koy teg ci ay kii di ko dem ci boutique yi di ko dem jaay. di yóbbu mburu sawar actif. da nga ciy gis màgget mu karaw lépp weex bëñam benn daanuwul. naar bu daan feebar li muy fajo mooy daakande. dàkkaande bu ñu saaf. booleeg meew giléem bu naanee jóg dem yoonam. waaw booba lu taxoon. ñoom seen lekk dafa baaxoon te simple. te sa lekk bu simple sa feebar day simple sa garab day simple. effectivement sa lekk nag bu lëjee bari njaxas. sa feebar noonu lay ñëw day bari njaxas ndax ay yu bari ñoo koy composé. mu ñëw am doole. ba pare garab yu ñu composé yu am doole moo lay faj. looloo tax naar bu njëkk. boo nee naar. yàpp kese. mës naa wax benn marocain. ak marocain ni ñu bëggee togg ni ñu bëggee def ay épices ni ñu bëggee def ay façon ak boole ñamu suukar ak ñamu xorom. ma wax ko Mauritanie ni ñuy defaree xar. mu ne waay comme xaj. maanaam nee na moom ñii li ñuy lekkee xaj noonu lay lekkee yàpp mooy yàpp tout court. waaw moom ñoom dara aywa et pourtant moo ëpp fuuf ma ne ko gis nga loolu ngay wax comme xaj loolu moo gën fuuf yéen li ngeen di def lu ne ngeen boole ko ci yàpp ala kullin lépp seen lekk danañ simple naar boo daan dégg mooy lakk na yàpp lekk na banava mooy soosu boo xam ne pomme de terre ak soble te day xaw a lewet waaw naar daal pour nga gis soo paree tekki ataaya ji woyof aywa nekk na tàndarma ak diwu ñor genre yu mel noonu looloo tax dañ daan wér bi ñu demee nag léegi di importer cuisse yi fees fa dell cuisse yi nga xam ne Abdoulaye Wade tere woon na ko fi alhamdulilah rabbil alamin boo demee ci Mauritanie dañ koy jaay comme gerte caaf foo tourné mu nga fa boutique yeeg ñëpp a koy jaay tax na seen médecine boobu nga xam ne dafa simple woon mën leen a faj léegi dafa mënatu leen dara moo tax boo demee principal boo demee suñu hôpitaux yi fii Dantec ba muy Dantec ak fii bële Abbas Ndaw da nga naan xanaa man Mauritanie laa nekk ndax garam bu yëg mal fay ni nga leen fa gis ñu bari boo demee Tunisie raw na noonu ndax seen lépp li ko war a lekk moom mooy seen alimentation bi changé dañ ko changé xam naa li ñu cëral leen ci waxtu dañuy bëgg rek gën a njëkkante ak waxtu wi ci wàllu néew kattan bëgg naa nga ñëw ci rek très rapidement ñu daal koy boolewaale ak tension waaw néew kattan gëne sànq ak hémorroïde ak ndoxum siti dañuy faral di ànd ndax hémorroïde moom bu taree rek li ci bari day néewal cëru biir yi te ni kàttanu sëy moom dafa liyeeg cëru biir yi donc looloo tax hémorroïde léeg-léeg dina néewal doole lifin bu dee nag siti bu àndul ak hémorroïde léeg-léeg mën na jouer ci ferñeent yi nekk ci ndoxu ku góor ki mu bañ a mën a am doom wala doom yi bañ a dund d'accord aywa su ko defee tension tamit même chose moom traité ko dafa war a nekk lu sell loo xam ne amul nax nit ki am na ay garab yoo xam ne da ngay nax nit ki bu ñu ñëwee ñoom
du ñu dimbale nit ki ndax tension deret bu ëpp la wala bu diis niin cholestérol ba mu diis ci xol bi mënul ànd ak dooley deret ji dafa ëpp doole xol bi te moo ko war a distribuer am na yoo xam ne dañ lay jox garab boo xam ne day yokk xol bi doole day ànd ak rythme deret ji day ànd ak bariwaayu deret ji da koy mën a gérer nga soulagé wu fekk ne ma nga lay rey ndax loolu day gaaw a sonal xol bi moo tax garabu tension yu bari di virer ci cardiaque effectivement di virer jëmale ci cardiaque fekk ne yow da nga war a loolu nga xam ne moo tax xol bi mënu la yóbbu deret ji nga dindi ko maanaam bu dee deret ji ëpp nga xool lan moo tax muy ëpp nga wàññi ko deret dinañ ko wàññi nii mais dinañ jox nit ki traitement yu koy wàññi wala dafa diis dafa niin ba mu ëpp li ci nekk ci graisse dafa ëpp moom deret ji nga tas ko ba mu yolom li ci nekk ci graisse yu ëpp daal di te loolu lépp am nga ci yooyu yëpp garab bi comme par exemple traitement bi moom tam du compliqué déedéet compliqué wul macha allah compliqué wul kon képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy seetaan te wàllu tension sonal la moo xam bii yéeg wala bii wàcc comme ni mu ko waxee boo ñëwee fii rek ci suñu cabinet dinañ la ci jàppale ci conseil jox la ci ay garab nga tàggoo ak moom te du am benn risque AVC comme ni ñu ko waxee léegi mais mu mel ni am na tàndarma boo xamante ni tam mi ngi jógee Makka te yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na lu mu ca waxoon te fii ci Sénégal mën nañoo wax ni que bu dee am na boo nee benn dooni ñaar koo xamante ni dina ko mën a am indaale ko fii ci diwaanu Sénégal. loo wax ci tàndarma ak lu ci ngëneel. waaw tàndarma ji moom la ñuy wax ajwa. ajwatul Madina. tàndarma la joo xam ne ju barkeel la joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daf cee wax ne képp ku xëy. jël juróom-ñaari doom ci ajwa nee na mu fegal la njibar ak tooke ci sa bis boobu moom tàndarma ji nii lay mel day ñuul ras waaye ras bi nii lay mel rasu ay carré lay doon waaye du nekk rasu trait yoo xam ne dafay gudd moom noonu lañ koy xàmmee gis nga moom tàndarma la ju barkeel la ju yéeme joo xam ne am na ñoo xam ne jëloon nañu ko pour affaire njibar waaye dañ cee gis yeneen yu mu leen jëriñ ci seen santé am na jigéen boo xam ne dafa tëju woon du gis ay réglam ay at loolu yàgg na ci moom waaye moom dafa ñëwoon di traité wu rek ndax dafa ragaloon ne am nañu ko laal tëju boobu deretam tëju jiitu na sax muy sëy si fi mu jàpp ne dañ ko njibar rakulin bi ñu ko joxee tàndarma ji moom dafa jekki rek woote ne imam man de tàndarma ji dafa déclenché sama te garab bu ne jël naa ko macha allah noonu la continuer di kon donc ci place yëpp tam aussi ku ko soxla rek boo ñëwee di ko fekk incha allah am nañ ci quantité fu ci waay dem rek dana ko ca fekk incha allah ndax xam naa li ñu war a waxtaan ci wàllu wér-gu-yaram foog ñu amaat yeneen jotaay gën ko détaillé ndax li fi nekk lépp kenn mënu ko waxtaane mais ñu ñëw ci agence de voyage bi mu mel ni keroog suñu waxtaan wax nga ma ni ma lu jëm ci wàllu genre tontine wala benn genre denc booy denc bu fekkee yaa ngi waajal umra wala yaa ngi waajal li nga xamante ni mooy aj gi lan mooy particulariser un peu agence de voyage Yassirou par rapport ak yeneen yi. waaw bala may tëj wàllu faj bi rek liñ fi tudd bari na comme ni nga ko waxee te am yu des waaye loolu tekkiwul nag mukk nag ne maanaam dama xam feebar yëpp wala képp koo xam ne ñëw na ci man rek da ngay wér diggante garab ak feebar moom xeex la te sunu borom bu wàccee garab pour feebar bi la mooy dina ko dimbale ci mu gañe feebar boobu mooy résultat yu baax yi ñuy gis yëpp loolu ci suñu yërmande borom la ci xam-xam bu suñu borom wàcce la waaye terewul ne nit moom li mu réere moo ëpp li mu xam suñu borom nee na li ma leen jox ci xam-xam lu néew la du ma wax mukk ne lépp laay faj duma wax tamit mukk ne maa ko fi gën a xam waaw loolu moom mi ngi ci loxo yàlla ku ne ak la mu la sédd macha allah agence voyage Yassirou wala Yassirou travel moom mu ngi beru ci wàllu umra di moom rakku aj waaye nekk loo xam ne lu bari ay yiw la lu bari yool la lu bari ay ngëneel la nit nag bu koy def war a seet ñi mu ciy àndal ndax diine la nga am orientation ak guidage ci diine bu baax waaye responsabilité tamit ak engagement mooy nga jox sa alal ñoo xam ne dinañu respecter seen engagement ci ñu la wax
ci hôtel yi ñu lay dugal ci restauration bi ci bus yi ñu lay dugal ci service yi aju foofu ak guide bi dina wan ponk yeeg mangoog ñu bari daanaka dañuy jàngee foofu seen diine loo xam ne fa la ñuy jaaree continuer di topp durus yi ñuy def ak jàngale yi di ci jëriñu su ko defee fexe ba mu yomb nag ci ñëpp ndax dafa bari ñu ko bëgg neel jullit yëpp ko bëgg sax waaye dafa jafe woon léegi nag ñu bëgg muy gën a yomb moo tax ñuy def bàyyi package 1 million 1 million 100 1 million 200 1 million 300 1 million 500 yu éco yi ndax bu dee dañu toll ci haute saison foo xam ne Arabie Saoudite tourisme bi dafa bari maanaam dëkku tubaab yi jël seeni vacances ba pare ñi ragaloon tàngoor bi mu commencé sedd mooy fii ñu commencé nii dafay yéeg loolu tax ngay gis éco bi kon prix bi dafay dépendre ci saison bi day dépendre ci saison bi naar moom amul njëkk moom demande selon demande bi nu mu toll rek noonu lay tegee ci lay fixé prix am waaw mu ngi noonu état bi tamit di teg ay taxam selon prix yi ñoom bi nga xam ne moom la ñu teg mais juste après aj bi da ngay gis ne day yomb waaw naka noonu billet d'avion yi yamul fenn looloo tax daal umra moom ku ko bëgg da ngay jéem teel a inscrire ñu teel a régler sa billet d'avion ndax tey umra bi nga xam ne moom la ñu war a dem ci weer wi masalan képp koo xam ne fi mu ne nii da ngaa bëgg a dabee maanaam nit ñi nga xam ne ñoom dañu fay 1,450,000 yow boo bëggoon dabee tey jii nii 1,600,000 sax du la yóbbu waaw ndax billet yéeg nañu boo moytu 1,700,000 ngay fay ci gàttal lu ci munti nekk rek nga teel a mangoog looloo tax wax teel a waajal jël contact yi mooy farata gi comme nag ñëpp du ñu amandoo léeg-léeg mu dajaloo ci ñoom moo tax ñuy ibbi maanaam épargne waaw pour yow li ngay dugal sa billet d'avion bu matee rek ñu wax la ne ñu ngi la koy jëndal de pour ban date waaw ban date nga wax sa date ñu d'accord maanaam pour ki nga xamante ni bëgg naa dem te yorul global waaw mën nañ ko defal système wax la ñi la épargne la soo amee weer wi dugalal lii bu demee ba toll ci billet bi mën a génn rek ñu wax la ñu la waajal ban date nga bëgg ñu mën laa jàppal kon am ngeen possibilité globale du am mais ñu defal la ko sa forme d'épargne par rapport ak date bi nga bëgg a dem macha allah waaw kon daal kon ñu ngi leen jaajëfal kon numéro téléphone bi ngeen gaaw rek jël ko ci ba tey Yassirou Travel wala boog agence de voyage Yassirou fii ci diwaanu Mbour fii ci diwaanu Thiès plutôt Grand Standing wala boog ki SAPCO bu ngeen wootee rek ci 77 608 03 12 wala ci diwaanu Dakar aussi parcelle unité 15 ci wetu police bu bees bi rek di nga mën a woote ci 78 273 21 88 numéro bi rek mi ngi défilé noonu rek ci bas écran bi pour information yu ngeen soxla ci wàllu voyage bi waaye tam ci wàllu wér-gu-yaram aussi bu ngeen woote ci numéro yooyu rek dinañ leen gindi imam ñu rek jeexal mais bala ñu jeexal dafa am beneen feebar bu sonoon askan wi surtout mag ñi dañu fàtte woon ko muy lu jëm ci wàllu prostate li ma bëggoon ñu ñëw ci très rapidement. waaw prostate moom it sonal na lool te feebar bu naqari la bu lëj la yàlla nañ ci yàlla musal. amiin incha allah te wéral képp ku mu dal. moom it dafa laaj bu baax hygiène de vie. waaye tamit jël ay garab. moom garab bii ngeen di gis. moom miracle la ci. waaw garab bii miracle la ci. moom it. ñu ngi ci jëflante ak suñu mbokk Abdel Fattah algérien moo koy dugal ci marque miracle waaw garab gi moom bari na ñoo xam ne bi ñu ko jëlee ci la ñu arrêté garab yi ñu doon jël yëpp ci prostate mais ñu dem am ay sonde ak yooyu sax mangoog waaw na ci koo xam ne fan yi rek mi ngi may woowee Fuuta di ma wax ne daal ni ma daan jóg di saw waaw di ma sonal loolu ma jëlee garab gi rek daf ma lifin am koo xam ne moom dafa wax ne moom jàmbatul woon néew kàttan jàmbatul woon néew kàttan ndax xamoon na ni prostate bi la mais li mu njëkk a seetlu
mooy kàttanam dafa dellu si donte mag la macha allah waaw kàttanam dafa dellu si mooy kooku nga xam ne moom mage taxul mu ñàkk kàttan mais prostate bi ci boppam moo ko bàyyi mu néewul doole wàllu sëy bi bu commencé di arrangé wu di defaru rek day gis moom fan la toll ci wàllu sëy macha allah kon mu mel ni li ñu tërale woon ci waxtu mi ngi noonu di xëcc jëm ci jeex dañ koy rek daal di bàyyi mu daal di def benn résumé ci liñ fi jot a waxtaane lépp ak ban conseil lay jox askan bi di déglu ak client ak patient yi nga xamante ni nii teewlu nañu waxtaan wi te ñàkkul ni que bis a ngi ci bis yi ñi ngi am yéene pour bëgg di ñëw kon imam lan may doon say kàddu tàggoo yu dul tàggoo. waaw su may kàddu tàggoo rek mooy di ñaanal yàlla subhanahu wa taala sama bopp ak képp koo xam ne may déglu ku jot sama kàddu it yàlla na sunu borom defaral ñu suñu diine defaral ñu suñu àdduna defaral ñu suñu alaxira yàlla defaral ñu suñu xol yi defaral ñu suñu yaram yi te wéral suñu ruux yi yàlla subhanahu wa taala xiirtal ñu ci lu baax musal ñu ci lépp lu bon di wax ne lii ngeen gis nii ñu teg ko di ko sabablu lépp mi ngi dellu rek ci li nga xam ne moo ñu fi indi ab jullit ni muy kontaanee su gisee ne yàlla xiirtal na ko ci jaamu yàlla taxaw di def ay rakka di wird di tudd yàlla di jàng alquran noonu lay kontaanee wala noonu la war a kontaanee su gisee ne yàlla xiirtal na ko muy yëngatu bàyyi tayel bàyyi wéeru rawatina nitu diine yi bàyyi wéeru ci nit ñi waaye jéem a jàng métier ak xam-xam bu lay jëriñ métier boobu it ñu teg ko ci yoon teg ko ci xam-xam yam fa la yàlla xamal bañ koo weesu woote woogu rëy gi yooyu yëpp jaru ko wërsëg yàlla subhanahu wa taala moom moo ko yor loo xam sellal ko loo xamul neel xamuma ko nga laaj ko ku ko xam bala tane mu dimbale la ci mbiri yaram jël ci ay risque tamit baaxul waaw ji ci réyal tamit exagéré rawatina mbiri jinne di tiital nit ñi di lifin yooyu yëpp day dooleel jinne rek ci société yëpp yi lu simple la lu yomb la xam-xam bu leer nañ nit ki sax wàcce boppam fu gën a suufe moom foo ko yàlla tollale ci xam-xam loolu la ñu war a xaar ci borom ngëm borom xel waaye pas di yëkkati boppam ci foo xam ne yàlla subhanahu wa taala tegu ko fa su ko defee jeexaluñu dara nag ci xam-xam du xam-xamu diine du xam-xamu faj du xam-xamu làkku arab du xam-xamu dara waaye ñi ngi ci di nab-nabe di jàng di mottaliku di delleeku yàlla di ñu wan ay résultats yu baax yàlla di ñu wan it lii xamu ko di ñu wan ne lii kat dal nga ci di ko ñaan yàlla mu dolli ñu xam-xam bu wér doon ko xam-xam buy jëriñ te defal ñu tawfiq di leen dik dajawaat beneen yoon incha allah ci yeneeni fànn yu ñuy waxtaanee wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu ñu jaajëfal ko mu nekkoon imam Ahmed Diop su ma neexee ma ni docteur su ma neexee ma ni macha allah ku baax ki waaye nag sant bi rek laa xamul nu ma koy def ndax Diop bi mu sant fii ci diwaanu Thiès ñi ngi Grand Standing wala Sapco waaye tam ci diwaanu Parcelles Assainies ñi ngi ci unité 15 sorewul dara ak police bu bees bi numéro téléphone yi mi ngi noonu ci suuf di défilé fii ci diwaanu Thiès 77 la 608 03 12 ci diwaanu Parcelles 78 273 21 88 restaurant bi tam ñu ngi leen di wax ngeen pare pour di fi ñëw ñi bëgg lekk gu sell épices yu naturel lay doon dañ koy jëlee ci dëkk yi nga xamante ni nii yu ràññeeku ci fànn woowu lay doon amul benn effet secondaire ci lépp lu ngeen fi dégg ci wàllu li ngeen di lekk waaye tam lu jëm ci li ngeen di wàllu fajoo lépp wàllu bio la dara lu jëm ci chimique amu ci lépp rek ci digale yonent bi alayhi salaatu wasalaam la waaye tam lépp ci ay produits yu naturel lay doon bokk na ci sax li ñuy particularisé jaajëfal leen bu baax a baax ci seetaan beeg déglu bi di leen jox dig daje incha allah beneen yoon ci beneen jotaay.